yor daal te sëñ Tuubaa rek waral ko waaye nag sëñ Tuubaa nitu ko ordinaire topp ko koo gis mu mus koo topp rek yàlla wan na ko bëtam boo xam ne ni ko kii li ma yor lépp ci moom laa ko def sama lépp jox naa ko kon nag dafa mel ni sëriñ bi moom la ko sëñ Modou Diop Paxa waxoon rek Mbàkke war nga ñoo sant waaye war nañ laa sant war nañ laa sant waaye war nga ñoo sant ndax da nga fay ñëw ngir defaree soo fi ñëwoon si gisoo koo defar ñu mel ni ñun foo jëm sëñ Cheikh nga dugal ñu ci xasida yi tuuti ñu yënguwaat soo ko wëlbatiku sëñ Ablaye Diop Bichri waj'al ilaahi maskani Tuubaa abadan misla ismihaa bi jaahi xayri man abad waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismihaa bi jaahi xayri man abad waj'al ilaahi maskani Tuubaa abad misla ismihaa bi jaahi xayri man abad wa salliyan alayhi afdala salaat wa aalihi wa sahbihi sawi silaat wa kullu man xadamani aw zaara فنجي واغفر له أوزارا وكل من أحبني أو مالا إلي فارزقه هدى أو مالا وكل من ستمني أو لاما فهب له توبة واستسلاما فكل من أساسا بها فليقلب قلبه يا ربي ولتكفني أسى جميع العالمين ولتكفيهم أسى يا ربي آمين واجعل بنائي بناء عافية يجرني إلى خيور صافية واجعل بنائي بناء حلم وعمل بسنة وحلم واجعل بنائي بناء الاعتداء ولتكفي عني كيد كل اهتداء ولتكفني دار أسى الشيطان ويسبي الباخين في الأوتان ولتكفي عني كل شخص لم يرد وجهك فاصرف سريعا إذ يريد ولتصرفا جملة ما يفسد عن يدي وعن داري سريعا حيث عن وتدخل المسلم في يدي وفي داري وثبته بلاد الوفي وأعلني وأعل من يهينني ولتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامن على أهل بماء جاري بارك الله ومسكني سلم من الفجار وامن على أهل بماء جاري واجعله ربي مننا معجلة جالبة لمنن معجلة يا حي يا قيوم كن لي مجيب أنت المجيب والكريم والخريب إليك وعدك فررت من سواك فكن بذاك خائدي إلى وليكن ربا وليا ونصير ولجميع المسلمين يا بصير barakallah Serigne Cheikh Ngounda ndax loolu nga jàng mooy projet bi Serigne bi bindoon muy xasida gi Serigne bi defoon muy Matlabul Fawzayni muy mbirum Touba yàlla yàlla guddal soo fante wéral la sëñ Ablaye day doy sëkk rek Touba ku fa nekk te dégg sëñ Touba te xam sëñ Touba nekk fa nekkee nu baax ndax kàccoor bu fa nekk sëriñ bi dina la
génn dëkk ba wa maskani salli minal fujjaari fujjaar sëñ bee ñaan mu génn dëkk ba kon léppam da koo ñaan léppam da koo wax ci xasida gi war may Tuubaa ji Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ni mbooleem ku fi nekk tey jii mooy sa kilifa te toppoon ni kilifaam ba ñëpp topp ko tey te nanguloon ay kilifaam ba ñëpp nangul ko te dégg sëñ Tuubaa lool te xam sëñ Tuubaa lool moom Cheikh Mamadul Muntaxa te xam li sëñ bi bëgg mu ne ci bëgg ñëpp ne ci yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp yiw indi war may Tuubaa indi war may li wër jumaa ji indi ay projet yoo xam ni université bi mënoon naa àgge ca jamono yi sëñ Abdou Lahad mi ko defoon wala Serigne Saliou wala Serigne Sidi Mokhtar wala Alaaji Baara waaye mbiram la mbirum Cheikh Mamadou Mountakha la ak yeneen yoo xam ne nag yàlla na àgge ci moom tey mbirum sëñ Touba Masaalikul Jinaan gii digganteem ak Alaaji Mbàkke yu fay lu yéeme la ndax moom bay Alaaji Mbàkke yu di féetewoo ak moom sëñ Mountakha di féetewoo ak Alaaji Mbàkke yu boobu sëñ Mountakha déggagul ñu ne ko yaa fi nekkal sëñ Touba Alaaji Mbàkke yu déggagul ñu ne ko yaay jëwriñu sëñ Touba sëñ Touba boole leen boole gu yéeme waaye boole gu biire yàlla na yàgg te sax mu tijji Masaalikul Jinaan tijji université Cheikhul Khadim bi lan nga ñuy indil nag ci projet yii mu jëm yi muy wax te lépp jëm ci Touba waa kay jërëjëf maam Cheikh Anta Samb di santaat sëñ Hamidoun ci ni mu duggee neex na lool macha allah te gën naa cadré waat débat bi indi ko ci ñu dégg ci anamu tam defar nit ndax sëriñ bi pour nga defaral ko lim la dénk ci biti dalay jox jikkoom jox la ak defaram ba nga nekk nit ku mokk nit ku bëgg lu baax nga dox jëm ci mu door laa dénk kon day defar nit ba noppi sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu mi ko jullee te mu wóolu woon ko ci lépp rawatina ci sariatul islamiyya ni mu ko fonke woon dafa woy ci benn téeréem bu muy woy sëñ Tuubaa mu ni huwal xawsu wal miryaasu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naaimu waaw sëñ Mbàkke Buso nee na sëriñ Tuubaa huwal xawsu waaye wal miryaasu waaw sëñ Tuubaa mooy xettalikat bi yàlla wàcce pour mu xettali nit ñi mu ne waaye rabba qulubana dafa yaroon sunu xol yi nag waaye wa ajsaamana ak sunu jëmm yi yar sunu yàpp yaram ba ñun ñëpp ne nooy ñëpp wal kullu saafin wa naaimu koo gis ci ñi toppoon sëñ Tuubaa mën naa taxawal tariqa ndax sëñ bi defar na ko ba nga xam ne day sell ci biir ak ci biti dëgg la waaye tamit nooy bëgg yàlla baax yiiw fees del la xam-xam man koo topp sëriñ Tuubaa como wuy siw ko déedéet ñu mu doon defar ñëpp ngay dégg ay boroomi jamono lañu waaye sëriñ Tuubaa mooy kawtéefi yàlla bi mu wàccee ne waajaa ngi lay waajaa ngi dama la ciy indil firnde dégg Seex Malick Bassine Sy dëgg la ak sëriñ Mor Khady Sy dëgg la comme ñaara bokk lépp doomi tafsir Demba bu ne yooyu waaw ñu ngoog ñoo bokk lépp sëñ Maxtaar Penda Sy ñoo bokk lépp gis nga ñoom bi ñuy ñëw ci sëriñ Tuubaa 1904 di ko fekki gànnaar booba lu ñuy wax ci nitu diine làmboo nañ ko laata ñuy dem lu ñuy wax ci nitu diine rek làmboo nañ ko muy asraar yi am ci xeeti awraat yëpp am nañ ko wilaaya ju wóor ju kenn dul contesté ragal yàlla ju fees dell topp seen borom jeex tàkk ci sunna àndin wu rafet woo xam ni sëñ Tuubaa daana wax ni ñaar ñii bokk lépp te ànd seen ànd bu rafet bii bu ñu fi jiitu woon alxuraan dina jàngale seen ànd bi ndax rafetal sëñ Mor Khady Sy ak sëñ Malick Bassine Sy sëñ bi daana wax su ngeen fi jiitu woon alxuraan dana bari lu alxuraan di wax waskur fil kitaab yi Mor Khady Sy ak waskur fil kitaab yi Malick Bassine Sy bi sëriñ Tuubaa wootee te ñu war ko wuy sëñ Mor Khady Sy daa toog Saalum rakk ji sëñ Malick Bassine nekk Bawol yëf yi dikkal ko rek leeru sëñ Tuubaa di ko tàllal loxo rek di ko ñëwal looy xaar te booba toll na foo xam ni waru woon a mën a sukk ci kenn ndax fi mu tolloon ci wilaaya waaye sëñ bi woo ko ni ko ñëwal woo ko woowu baat mu ni man de xam naa ni sëñ Bàmbaa moom jamono damay dem waaye nag leen rek a ma nar a jaaxal lu may def sama rakk ji ndax li ñu àndoon ne ci sori na ci sori waay goo xam ni mënu maa dem bàyyi ko te sëñ Tuubaa wóor na ma ni moom jamono te su ma ko fi bàyyee dem ëllëg ma am tawféex sama rakk ma koy seetaan du ma gënal